waye le doomu adama tek mom dindiko bamou set soko mané deug bo xamé bi sa way da ngay joxé sa alal ñu foyé ko ba paré wolbeutiko na la joxé wat lool rek ñu dal courant bi ñu yok ni dara warul ko lool xaliss bi ñu sax saxé amatu ñu luy gu def né gaay cotiser léna mais c'est pas normal nit ñi dañ leen di wara tek luñu attan courant masula woyef waye bu jollé cheikh nak day doyoat waye gis nga rew lenn moko lal moy jikko buñ wax deug ak deugu deug ak deugu dafa bax ci rew dafa bax ci ku yilif rew dafa bax ci ñi yilif waye noy mëna waxé ni 2020 Sénégal dina jay courant yenen rew yi 2020 dañ wañi courant ñu ñew ak quelques jours de 2020 ñu dañ yok courant wa lolou tax nit mën nako dégg ba paré né la muñal loy muñ ki la li lañ li lay muñoo nité la ko tek ca banexu bopam la ko tek su lol sen banexu bop yoyu ben ciono du am wa 300 milliards de francs nga jënd koy auto jox ay nit rek ñuy banexu auto 80 millions wa 80 millions ñata famille la mëna dundal par at ben auto V8 nga jënd ci ñaata kel xamul 300 milliards nga duggal ko ci ay auto pour 2000 personnes moins que ça ba ba paré wëlbeutiku ne yeen askan wi yeen dulen ay nit xolal li yaq fi fayat len ko lool rek lay tekki lool rek lay tekki nak dat kat téréwul ñu ngi tok ci radio yi ci télévision yi di sagante di tamante dem ku nekk ne ya jël li ya jël li la jël li yalla ngi wéré ya sacc li ya sacc li ya sacc li mais réew mi waxu ñaaw yi ci am sax da nga tiit la wax ñi day tok ci télévision di sagane doomu adama julit ko mom di wax wax bo xamni kenn mënu ko dégg